soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Borom Tuubaa kon asalaamaaleykum wa rahmatulaahi taala wa barakaatuh waa Académie Minane ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di ne leen mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di suivre aussi tey jii di ñetti fan ci weeru Tamxarit ñëwoon fii ci kër sëñ Bass mu sëñ Abdou Khader di porte parole yoonu murit doon siyaar ci màggalu sëñu Abdou Khader bi di ñaan njëkk a jiital ñaan gi sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa suñu borom yàggal ko te fi ànd ak wér li nga xam ne yéene na ko defal sëñ bi yëpp mu am si lu kawe njort di dolli ñaanit sëñ Tuubaa sëñ Abdou Khader suñu borom dolli koy tawfeex yu yaatu sa àjjana si daraja Cheikh Khadim di ñaanal sëñ Bass mi nga xam ne moom lañ fekk si fii it te mu yor kàddu yoonu murit sa borom gën koo kattanal gën koo dëgëral ba li nga xam ne yaakaar gi nga xam ne sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa am na ko si moom ba dénk ko lii mu ko dénk mu am si lu kawe njort yëpp si daraja Cheikh Khadim kon délégation Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñoo fi ñëwoon tey di siyaar ni nga xam ne baaxoon nañ ko def rek si màggal kilifa yi am rek fu fi am màggal rek si njabootu sëñ Tuubaa gi ñu def délégation dem siyaare ndokkeel leen ci bis bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh jërëjëf Académie Minane. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.